su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la maison dëgg neexul dëgg daana ne jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm ju saax di laay jàmm ju saax moo gën këru kër gi yére yi tilim ci biir kër gi nañ koy fóote yére yi tilim ci biir kër gi nañ koy fóote jàmm ju saax di laay jàmm ju saax moo gën këru kër gi seetee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la su kër gi tasee ci biir ñi ci kër gi la kër gi la Université Cheikh Anta Diop de Dakar gëna gaynde gëna xujakuma yura xujakuma dara xujakuma mu jaay xujakuma sir xujakuma sire xujakuma yaa ngi rek. salaamaaleykum. maaleykum salaam. oui ça va bien. maa ngi jàmm. dafa naka la. nga jàmm waaw. ça va. yaa ngi jàmm quoi. oui maa ngi si jàmm baax. daf mel ni laa fekk nga concentré wu. waaw gisoo maa ngi concentré woon. mais ñu ngi jégalu quoi dafa am benn action bu ñu bu ma taxaw nii. te ci laa ñëw fii laajte ñu tegtal ma ci yow. benn kër boobu wala jaay fii. benn kër ah. waaw. waaw loolu moo tax ñu yebal ma fi ma ne naa ñëw seet see ba xam. gaal bi nag fii la nekkee kaay na am na 4 PS ak saak. 4 PS la ak saak. waaw. kese. waaw loolu la ak 12 ak waay. am na 12 ak waay. am nga photo ma xool gàllankoor. photo gaal bi waaw. waaw moo nekk. gaal moo nekk nii. man na trop de. nekk daa mel ne xaw foofu tax a placé la. ok pourtant placé na de. daa placé instant bii sax am na ñu fa nekk. ubbeewul ci mbedd yu mag quoi te man yooyu ñoo may faral di gën a quoi. waaw mbedd moom dafa xaw a sori mais teew koo placé nag waaw. mais gaal gi ñaata nga ko doon jaay. gaal bi 20 millions. 20 millions. loolu baax na ala kay bi. tey jii nii. damay lan la. ah kii bi xam naa la ko faa fàtte. nga fa bàyyi dama faa fàtte waaw. ah yow booy jaay kër da ngay indaale kayit yi. waaw loolu dëgg la mais xam naa après da nga jox sa contact léegi boo amee temps nga jàpp ma war a leen kayit mi ngi kër man maa ko tegee ko tey waaw. léegi bu ma joxalee sa contact après man su ma kii rek naa woo. mais li nga wax nii ba xam nga du ma ko jënd loolu yow xanaa waxuñ la li may jënd kër fii. non mais gaale bi tamit xëy na boo ko tegee nga naan jënd rek. ah non gàlle bi gis naa ko mais. non loolu pare na moom quoi mais bu ma ko jëndaatee daa am solution yu bari yoo ci war a dolliwaat. non loolu moom xam nga yow leen neex rek mais affaire yi moom ci yow la mais gaale bi moom mën na trop li mooy numéro bi ah. loolu mooy mais am na solution yu bari yu ma ci war a yokk bàyyi ko. non loolu baax na. ah moom mënu ma ko jëndee. léegi ñaata mooy baax na. baax na jox la 15 millions. 15. waaw day ndaw est-ce que rawuñu la lu bari. ah ma lay wax. mais xam nañu ne bàyyi ma teggi la ci tey defal ko 18. 18 ah. waaw. mais 18 dina métti ak man de. non pourtant baax na. waaw. d'accord après nañ dégg. waaw baax na. boo amee temps rek da nga ma def si dafa la ñu fii sa numéro. waaw baax na mu pare. ak boo amee temps. li mooy numéro la waaw moom la. boo amee temps da nga may def si rek. ok waaw après ma jaar sa xol. ok waaw mu pare. ok ñaan ok jaajëf merci beaucoup. ok prochaine fois.
lépp waaw. li ngay wax lépp foofu ma ci doon li baax na xaalis wala xaalis. xaalis boobu dafa sàcc nañ ko. loolu lépp daal man daal maa ngi waaye man ñëwaatee du neex. du neex. waaw. yaa baax man may woyu man loolu rek naa ko mu ne nii dóor nit mu ne nii doof naa ko nit mu ne ah may nii aw doo tallu fooy ah may nii fii booy xool fii diwaan bi la ragaluma nit waaw ragaluma kenn amaa sañ boo yaakaar na loo xam ne xamu ko waa li ma dëgg ko léegi sekk doomi coon sekk li ma dëgg doy na waar yow bu ma amee naa xamal yow ñëwal nii yow mooy sa bëgg génn bëri na trop ci kër gi yow jàmmal naan solo yow léegi fi ngay fay wala ba xamal da ngay fay yow booy yow amul fenn wala kaña ba nga topp ba mu taw dugg si paxam da ngay ruwas ba mu génn nga jàpp kenn bu mën ne ba mu xiir bu dóor suuf yow naa fa taal bu dee yow ndax booy yow laa ma wax yow man booy bi ñu naan ko gis sax moom benn booy yow baa la sama xaalis moom dem na yaa moom ak beneen booy bu ñool bi xam nga ñett ngeen woon fekk fi benn booy bu am yaram bi waaw léegi ñaar ñi booy yu ñool yi gisuma leen yàlla yow fi gis léegi léegi nag yaa wax affaire booy affaire yëpp yaa koy fay yow waaw baax na demal rek ana ngay caga bi com kon yàq na ma am tam jàmm du am fu dëgg amul jàmm du am fu dëgg amul jàmm ju saax bilaay jàmm ju saax moo jëkkëru kër gi yéen train ci biir kër waaw dama la ko ba donc loolu lépp dugg ko ana kër yow kër ci sànq la nekkoon naka nga ñëwee nii tey yow looy dee kër gi dama ko laaj kër gi dafa am foofu la denc pour mu gën a wóor ñu naa fi di xool kër gi gisuma ko boo denc kër gi dama ko wax yow dem yow fekk moom may nelaw nga ñëw di ma yow waxtaan yow loo xam ne jël la nga fekk nga toog di waxtaan ba léegi nga expliqué ma loolu bi nga dem di waxtaan di denc kër gi mënu ma koo wax yow léegi ana kër mënu ma koo génne mu ngi ma denc mu ngi ma denc dégg naa nga toog kër gi jox ma sa kër xamoon naa ne loolu moo tax nga ñëw instant yi nii di ma asali ci kii léegi anam na sa xel dal booy bi ren la def CM2 gis nga ko noonu mu toll noonu CM2 lay doog a def ay examen lay def loolu maa ngi ñor fukki bi nekk gaaw génne ko bala maa ñëw leer laa booy ay examen laa ko lijjanti kay bi examen laa lijjanti booy day yeewu yaay rek maa ko tooñ de kay bi moom mais xaw ma sax mu ko doon def kay yooyu bu so pardon yaa ngi si jàmm mooy yow depuis kii ba léegi man naay bi ñu wala gisuma la guddi gi foofu nekk ah saa yow amoo sama jot ak li nga wax fii kon nag koo gëmoon noonu. gëm nga ko pourquoi dama ko gëm ak yow. yow boo sa doon dugg di ma yéene dama laa doon di nga ko gëm. ah luy tee nu mu mel lan moo ne ci man. kon nag te xamoo sa bopp yow xam nga ne laa soxla si moom si yow këyit bi nga jot naa si pare naa si dégg nga. waaw leer na nga wax li ngay wax nag damaa yàgg. booy kay mun ngaa jàll leneen. ah kon ok merci. waaw am na raison de. non booy li ñuy def. ke sa papa may jiit ci kër gi waxtaanu nekk bi lu ko yóbbu ci mbedd mi ay waa génn rek salaam jabar ci man oh ki mu bëgg wa pour gar ki ngay gar dama bi dama sa sama papa ko indi si kër ko kaje ni mo dama de tay dama mo and lu dox ñoom ko ñu xol la xanaa gisoo ki toog ñu lu wax ni ki mu bu tan moy gar kii du gars yi ba kii laa doon wax sama papa dee ki ba
yow laa laaj nga mos problème yow loolu yëpp kër yaa ngi foog ñu yaa ngi kër gaal. xool ngay sóor. xool ngay sóor ba pare. kii bi jëntiwuma ko sama kër yaa ngi ñëw. waaw kii sama jabar la muy mën ngay toog ak moom. waaye li ñu ma rek. am nga yaakaar mu jëntiwuma la kii sama jabar la. Mau